بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغلوب عليهم ولا الضالين آمين. على سيدنا محمد فاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار عظيم وبعد تفتح لنا بها أبواب الخيرات وتغلق عنا بها أبواب الشر وتعصيه وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت مولانا ونحن على ونعم الوكيل سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم. السلام عليكم. mbooloo mi sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu. ñu ngi leen di nuyu ci façon bi nga xam ni moom leen daan nuyoo naka jekk. te mooy di leen ñaanal gannaaw ba mu ñaanalee boppam jàmm àdduna ak jàmmi àllaaxara. ndax nee na dana di wax ni soxla su nekkee kenn rek. ñu la ñaanal te ñaar dina nekk benn ñaan rek bu mu nekk ñaar mukk na nekk benn. soo ko defee li ngay ñaan dana ñu la ko may. kooku leneen loo ñaan lu dul jàmm rek booba na ngaa juum. ndax loolee ngay ñaan te nekkul jàmm bis boo ko jotee bu fa jàmm nekkul loolee du fa mën a nekk su fa nekkee itam du jariñ. waaye su jàmm xasee ñëw leneen lu mën a ñëw gannaaw jàmm insha allah dootu wàññi dara. kon nag yàlla na suñu borom boole jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxara defal leen ko ñun ñëpp. ñun ak yéen ku ci nekk am na ci loo xam ni moo ko tax a jóg. mooy ñoo xam ne nii dañoo nar a wuti yàlla. ñu seet seen bopp ñu xeet seen bopp ci li ñuy wute yàlla. ñu woote ci seen kemt laayal baat. ñu ni yéen seen mbokki jullit yi ñëw leen ñu bokk wuti yàlla. baat ba mu wax it mbokk yi daal di koy dégg. lañ jàppoon lépp ñu bàyyi ko daal di wuy si aji woote ji. kon nag ki woote ak ki wuy si ñaar ñooñu ñoo fi daje. ñaar ñooñu ki woote ak ki wuy si ku ci nekk amel nga sa moroom ngërëm. ndax nee na dana di wax ni wéet yàlla képp la jig. yonent yàlla Muhammad sax sallallahu alayhi wa sallam li muy nekk lépp te fu mu nekkul dara du fa nekk te fu mu nekk lépp nga ba sunu borom wax yonent mi ne ko yàlla moo la dimbali ci ndimbalal boppam
ak ci nga ànd ak jullit ñi nag ndegam yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo munta dem ak boppam te lépp lu sunu borom bind ci leeru yonent bi la ko bind te moo tax mu bind ko kon nag kenn mun loo dem ci wéet ba am dara kon ka da wuti yàlla wut ñu ànd ak moom ca wut ga kooka def na la ko war ñi ko wuy si itam te bu ñu wuy si woon waa ji du am ku mu àndal bu ñu wuy si woon kon duñ am ku ñu àndal te kon ñoom ñëpp li ñuy duñ ko am ndax wéet bi ñu wéet ci seen bopp am ko woote nag bëgg ku mu àndal wuti yàlla am ko wuy si itam bëgg ku mu àndal wuti yàlla ñun ñii fi daje tey loolu moo nu fi tax a daje tey kon nag yàlla mi nga xam ne moo tax ñu def ko yàlla nañu ci dimbali yàlla na ko yàlla defal mu nekk lu sell loo xam ne nii dara du ko waral lu dul bëgg ngërëmal yàlla rek ki woote ngërëmal yàlla lay wut te xeet na ci boppam ki wuy si itam ngërëmal yàlla lay wut te xeet na ci boppam mooy ñun ñii ak yéen tey rek mooy daje bii nu daje tey daje yi nga xam ne yàlla dana ko gën a barkeel te gën caa kontaan yàlla na ci yàlla boole daje bii daje boobu mooy ban mooy daje boo xam ne ni yàlla rek moo tax ñu koy daje dara lu dul yàlla nekku ci te ñu teg ko itam ci tegu aay ba mooy ban mooy fi nga xam ne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa la tegoon tànkam woote jëme ci yàlla ñoo ngi ñaan sunu borom mu tegal ñu sunu tànk fan fa yonent yàlla Muhammad tegoon tànkam ñu fab nag lamp sunna fu mu fi mën a jëm rek di niitoo ndax jëf yi li ñuy bari ak li jëf yi niru lu baax ak li muy xemmeemu lépp na fekk nag ñu ngi ko teg ci kaw sunna mooy fi nga xam ni foofu la yonent yàlla Muhammad tegoon tànkam sallallahu alayhi wa sallam lu mbooloo ma bari ci àndul ak sunna dara nekku fa lu baax kon nag mbooloo moomu nga xam ne ci woote ak ci wis yépp yàlla na fekk ni ñooy nga teg ci kaw sunna nee na waxoon na leen ni looy bëgg a def nag bu la ca dara xiir lu dul nga bëgg rek ngërëmal yàlla boo demee ba sa bëgg-bëgg boobu am lu ko bëgg a rax te loolee bokkul ak fa ngërëmal yàlla nekk daa di bàyyi loolee daa di seet fa ngërëmal yàlla nekk nga daa di wuti foofee booy wut ngërëmal yàlla itam na nga wut làmp sunna ba am ko foo jëm di ko niite foo jëm ndax nee na woota te dee daw te oto bi muy daw xel woo xam ne ni benn xel mënu koo gën a gaaw woto boobee yàlla na fekk ni ma nga jaar te yoon wa te yoon wi nag li koy niit mooy sunnatu rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam mu nu woto nag su jëru ci yoon gaaw jigu ko ndax lu mu gën a daw rek di gën a sori fa mu war a jëm kon nag mbooloo mi lu mu bari bari bu mu rëy ci ñun féet tegul tànkam fa yonent yàlla Muhammad tegoon tànkam sallallahu alayhi wa sallam bu ñu def lay mukk ni waa ji borom xam-xam la bu ñu defee ni itam ni waa ji kat wàlli yu la bu ñu ni itam waa ji borom alal la te ma ngi koy joxe yooyu yëpp du lay wuru du tax kenn na jóg mu ne bu mu la doy ci waay bari mbooloom ya ak darajaam ju siiw ja ak daaraam ya ak bari xam-xam tabe lool feeg tegewul tànkam ci kaw sunna ne xam-xam jëfewul la jëfe mooy jëfe ka xam te jëfewul nag kooku mooy ndawal iblis ci ñun na buur musal nag ku mucc mooma ndax njaxas mi metti na lëndëm gi tar na te xamoon sax fàtte na kon bari mbooloo mi amul maanaa rafet ak oto yi amul maanaa li am maanaa mooy ñu tegu ci kaw sunna ñu yor lamp bi yonent yàlla Muhammad yoroon di ko niitoo bu ñu baree baax na bu ñu néewee baax na kon nag mbooloo mii yàlla nanu ko yàlla defal mu nekk mbooloom sunna fu mbooloom sunna bu mbooloom sunna yemee rek yàlla nañ yem foofu ba faw rek ba faw nag waxoon na leen ni daje bii nekkul sunu daje nun daje la boo xam ne nii yàlla moo ko def jaarale ko ci lemiñ ñoo xam ne nii kenn du limiti yàlla yi te boole woo ca ñooñee mooy sunu sang di sunu xarit di sunu lépp muy alxaaji Haadi Touré te ca wét li mooy sunu xarit di alxaaji Abdul Aziz Si tudd gii ñu tudd sëriñ Haadi nag ci guddi ajjuma gi bala ñoo continuer noo ngi ñaan mboolem ku nekk ci place bi nga jàng fatihatul kitab bu sell ak ñetti salatul fatihi ak fukk ak benn ci qul huwa allahu ahad tuyaaba ji ñu yéene ko ruuxu sunu sëriñ alxaaji Muhammadul Haadi Touré ndax tudd bi ñu ko tudd moo nu yokk ak gën a sant loolu ci biir waxtaan la ñu nekk waaye ñu def loolu doo continuer fatiha ñetti salaatul fatihi yu sell nag ak fukk ak benn ci qul huwa allahu ahad te benn bu nekk mu ànd ak bismillahi rahmani rahim tuyaaba ji ñu yéene ko ruuxu sunu sëriñ alxaaji Muhammadul Haadi Touré ndax daje bii kat moo ko santaane woon danañu ko leeral balaa yàgg ñeneen ñooñu leen ñaar kenn du lim nit yàlla yi te boole woo ci ñaar ñooñu ñu wax léegi
alxaaji Mouhamadul Haadi Touré ak alxaaji Abdoul Aziz Sy ñaar ñu tedd ñooñu ñoo jëkk santaane daje bii ñuy def tey Sërif Mouhamadul Habib dafay war a ñëw jaar fi jëm Ndar te booba sëriñ Haadi amul aada di dem fenn nag te booba xam na ni doomu Seex Tijaan yi miineen teewul ak ñoom dëgg-dëgg te mu def sëriñ bu nekk doomam di xaritam di rakkam mu doyloo ko woon lool itam ci léppam sëñ bi itam bëgg sëñ Haadi lool ngir yàlla sëñ bi di sàkku nag sëñ Haadi jaxasoo waa kër Seex Tijaan yi Sërif Mouhamadul Habib mu wax ni dana jaar Louga yendu fi dafay yendu fanaan fi yenduwaat fi sëriñ bi daal di yónni ci sëñ Haadi mu ne ko am nañ fi gan goo xam ne nii bu nu sañoon nga teewe ko mu daal ne xale ba demoon boo demee ne sëñ Abass danaa ñëw waaye néeg boobu ma dégg ni daf ma ko faa tudde ma bind sama tur ca néeg ba bala maa ñëw su ma egsee xam ni kii mooy sama néeg sunu xel daal di dal mu daal di kontaan lool ndax wóor nu woon dana ñëw wala du ñëw te ku xam sëñ Haadi da nga xam ne soo ko woo foo xam ne nii mosu faa dem balaa dem fokk mu segg ko da koy segg boo xam ne nii lenn lu te nekk te nekkul yàlla rek du ñëw moo tax ba ñu yónnee ndaw itam wóorulu woon dana ñëw wala du ñëw waaye nag booba ñëwam moo nu gënal lu nekk booba ba ndaw la dikkee ni sëriñ ba nee na dana ñëw te nag balaa ñëw nañ bind turam ci néeg biñ ko tuddee booba andi na ci ñun mbég moo xam ne nii benn mbég musul toll ne moom ñu daal di préparé néeg bii ci buntu jàkka ji tey fii sëñ bi dal tey daal di tànt ci kaw jàkka ji ñu tàntal fa Sërif Mouhamadul Habib ak alxaaji Abdoul Aziz ba mu fi ñëwee mu nekkoon bisu gaaw alxaaji Abdoul Aziz dem di waxtaan ak alxaaji Aadi Touré ci néegam bee sëñ bi fekk leen fa andi leen fa limonade ci biir waxtaan woo sëñ Haadi dafa wax ni géej gii ñuy géej gisee ëpp na booba sax boolewu ci sëriñ bi booba sëñ Haadi sëñ Abdu la doon waxal sëñ Haadi wax ni loolu nañ fexe ba mu dañ géej gi nañ fexe ba mu dañ te dañ gi mooy dañuy sàkk bis boo xam ne nii ak mu ne rek ñu ko cay daje sëñ Abdu wax sëñ Haadi ni ko tànnal bis bu la neex ak place bu la neex ak nu mu la neexee rek ñu ko fay dajee sëñ Haadi wax sëñ Abdu ni ko man tànn naa fii ci Louga laa tànn ci sama néeg bii ci bis bii bu ñëwatee rek lu ci waay jàppoon naka bàyyi teñ teew fii ñu ne kon nag nañ jaayante ci loolu ci wàllu yàlla ba gannaaw buñ fi jógee kenn dootu ko ci sañ a gàntu ñoom ñaar ñu tàllal seen ñaari loxo yu tedd ya sëñ bi dal tàllal loxoom ànd ak ñoom ñaar ñu wëlërante ngir yàlla xaar bi wax sëñ Abass ne ko
demal nga taarixal ko ndax mooy lan ñu xam bis bi mooy ban weer wi mooy wan bis bi nan la toll ci weer wi guddi gi ñu nekk nan la toll ci guddi gi weer wi booba sëñ bi moom fekkul sax weer wi wan weer la xam na ne booba sëñ bi bàyyiwu ci woon xel ba mu demee ci taarixaal bi moom sëriñ bi mu fekk bis ba tombeeg bisu gaawu weer wa nekk weeru baraxlu gaawu ba nekk fukki fan ak ñeent ci baraxlu yi guddi dinaat ba nekk fukki guddi ak juróom te fekk ndekk booba guddi googu nag ci téere yi ci nit yàlla yi ñaari guddi ñoo gën a foor ci at mi benn bi mooy laylatul qadri te ak wuute am na ca nag gi ci des mooy nisfu saxbaan mooy suñu guddi gii tey te ak wuute amu ci nag lépp lu yàlla def rek dogal ko ci at mi ci laylatul qadri la koy dogale waaye ci guddi gii la koy jébbale seeni borom te nag laylatul qadri wuutee nga ca waaye nisfu saxbaan bi moom amul wuute Seydina Aïsa dana nettali radiyallahu taala anha mu ne dafa am bis boo xam ne Jibril waaw guddi goo xam ne moom moo war a moomee moom Seydina Aïsa mu tëdd ba guddi mu xool gisul yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Aïsa xalaat ci xelam ni mbaadu dafa dem ci sama néeg yeneen wujj yi daal mu daal di génn daal di yor malaanam génn ci biti di ko wër bu baax a baax waaye gisu ko nag muy xool di xool ba mu yàgg mu gis ku ñu nërëm ci suuf sujjóot boo xam ni daanaka amul ruu lay nirool waaye ma ngay dégg muy wax di wéetal yàlla di sàkku ci moom njéggal Aïsa daal di jaaxle lool ba mu jógee ci sujjóot ba mu ne Aïsa yow lu la tax a jóg mu ne ko man kat damaa defe woon rek te ren nga jëm mu ne ko Aïsa guddi gii mooy nisfu saxbaan yàlla dana ci indi yiw woo xam ne nii dootu ko ëmbee ci lu mu del ci déwén rek ci guddi gii la ko yonent yàlla Muhammad waxe woon sa inna Aïsa téere yu bare bari guddi gii réer nañ ko lool xoolal nag la suñu xaadi waxoon ni mu dajee guddi gii rek moo tax nag ñun ñu koy màggal booba ba tey jii ban demee feet guddi ga mu nekk guddi dimanche boobee ca la ñu def suñu fondation jumaa jee nekk Ndar altine ñee gisa sës ca dimanche jooja ba mu delsee la suñu sëriñ si Babacar Si génn àdduna ndax taarix boobu gën a wóor mooy samedi jooju ñu daje woon fii keroog dimanche yi ci sës ajjuma ja nekk ca gannaaw dimanche jooju ca la suñu Babacar Si génn ci àdduna bi pour ngeen xam ne taarix boobu ba nga xamee ni déwén sa ñëw na daje bi dikkaat sëriñ bi yónnee ci suñu xaar yi ne ko waxtu waa nga jege si suñu xaar yi wax ndaw la demoon ne ko suñu Abbas kët tooñ na ma lu tax nga duma fàttali bis bi su ma ko fàttee kon lan lay
kër moom fa jógee ba léegi bis bi fu ma toll maa ngi koy xalaat mu daal di ñëw itam indaale saako dugub indaale xar mu rëy lool mu ne maa leen ko dimbalee ci ngan gi musul dañ di def loolu ba ñu fi jógee nag am na yoon yoo xam ne ñëwul waaye sëriñ bii ñëw tey moom la yemaloon من غيرات إذا بقطعة تير أقطع القدمة قدم إذا بقطعة تير أقبل القدمة قطع بذرتها من خيرات لها مناقب أمام اسمر نفاءة أتي بسياق القلاصات وقد رأت مصرق دنيا ومغربها بالكسف عن بشر العمينات ثلاثة على وقدر بشرق والغرب شر المجدات محمد محمد ابن عباس محمد خير خلق الله زودان رحمة الله مسبحا ساجد بالله مكبرا يا له ومسويات عليك يا خير خلق الله قاتبة من أتايا الله البريات اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا دين صراطك المستقيم luñ fi def moo tax luñ fi waxit moo koy wax dëgg la nag soxla wuñu dara ci guddi gi lu dul ñu bokk daje rek ku ne xool sa morom kontaan ci ñu jàng fi alquran tedd fi it yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daanaka yooyu yëpp am na nag sëriñ bi ne sooxoon benn kàddu rek mu yente képp te benn kàddu ga mu doy nu aajowul mu bari waaye su waxee rek sunu xel day nekk ci ki nga xam ni moom la fi wuutu te am na yoon yoo xam ne nii bu sëriñ bi musul daan mën a ñëw moom moo daan ñëw moo tax bi ne suñu nasiiru ñëw na ñun ñëpp suñu xol dafa sedd guy kon nag nanu xam ñëpp liñ bëggoon am nan ko jàng nañ fii lu mat juróom-ñaari kaamil ci bëccëg ak léegi yàlla na ko yàlla nangul tagg nañ fi itam yonent yàlla Muhammad ci li ñu mën ci tagg ko ñooy xoolante itam ku ci nekk yaa ngi barkeelu ci sa moroom di ko xool sëriñ bi kon nag ñoo ngi koy ñaan mu waxal lu ci ay kàddu rek lu mu néew néew doy nañu bu doon benn baatit doy nañu ndax dañu koy xoole ki nga xam ne moo sosal mbir mi ndax wax dëgg ñoom màggal nañ ko ndax buñ ñëwul woon itam du tee sëriñ bi def ko waaye kon it du kontaan